Sëriñ Tuubaa nee na kuy sàkku àgg ci sunu borom nay jàpp ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. ut sëriñ bu ngay tarbiya du jéng ci sahir du jéng ci baatin, daf koy wommat ci xam-xam ak jaamu yàlla di ko bàyyiloo topp aada. nee na képp koo xamante ne beru nga njëkk ngay àgg wala amoo sëriñ bu lay tarbiya, nee na nga xam ne yaa ngi xuus ci géejug alkande te ëllëg sa jëf jooju di la dikke dara lu dul ak perte, ndax seytaane moo koy wommat ak bànneex ak bakkan. looloo tax mu wax ne man talabal wusuli li jalili falyaxtasim bi sunnati rasuli bi an yu laasima muttaan la yamin fi sahiri wa batini an sabil yaquuduhu bi ilmi wal ibad kama yurabbihi bi tarki aada fa kullu man xabla wusuli ixtasal walam yutti amra murabbi xat kumul fa innahu yaquuduhu fi bahri radda wala yaji minhum sayun abada li annahu yaquuduhu seytaanu wa nafsu wal hawaawu kama abaanu